dal leen jàmm ci seen beneen numéro portrait à la sénégalaise tey nag ñu bëgg leen a xamale que benn self-made man kooku mooy Abdoulaye Dia wala Serigne Abdoulaye Dia directeur général bu Sénico fan yépp lëmbee internet bi ku am jaar-jaar la mu ngi gane si àdduna 1967 El Hadji Omar Dia mooy waay juróom bu góor waay juróom bu jigéen ñu koy woowee mère Dia. Abdoulaye Dia yàlla def jaarul école nasaraan alxuraanul karim la jàng tàmbalee njàngam alxuraanam ca diiwaanu Kaolack ki ko jàngal alxuraan war na def lu war a tolloog fanweeri at gisu ko keroog bi yàlla defee seeni bët ñeentaat daf ko tabaxal kër ba pare weer wu dee mu jox ko la cay dem ku am jaar-jaar bu mataro yi ki nekk tey directeur général bu Sénico parcours bu extraordinaire la am waaye nag nit ku nëbbatu la nit ku bëggul kenn xamal ko dara lépp lu muy def ci sutura la koy defee moo tax doo ko gis ci média yi Abdoulaye Dia ak i rakkam 1994 la ñu taxawal GIE bu ñu tuddee Dia et Frères booba teela force mu ngi dooru dugg biir Sénégal ñaar fukki at ginnaaw 1994 moom Abdoulaye Dia mu des ci entreprise bi ñu xam tey di Sénico siège ba nekk Pikine mu jël lu war a tolloog juróomi téeméeri doomu aadama ñu fay liggéey directeuru Sénico jàngul école nasaraan waaye ku gëm ne jàng lu am solo la ci dund doomu aadama te di ci ñaax xale yi ba ku mu waxal ci ñoom ci sutura danaan la fonkal njàng ak lu mu mënti doon waaye nag li ëpp solo pour moom mooy liggéey boole kook nangoo ñafe jaayante ba lépp li nga bëgg sa àdduna nga mën koo am 1986 ak 1987 dafa demoon daani dooleem Gambie ndax ñàkkoon liggéey fii ci Sénégal ba mu demee foofu it na mu ko yaakaare woon demeewul noonu mu jigi daa dem tefes jënd ay jën weer ko ba mu wow mu dikk di jaay géej gi fii ci Sénégal la jéem na ay yoon ngir dem Italie waaye mujjul antu ci mu jëntal ba daal la ni man xaalis bii ma dencagum ak ab néew mu toll ci 130 000 francs ci la dem ba Tamba loué fa ab taabal 3 000 francs commencé di jaay njaay mu sew 1989 jafe-jafe am ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci la njëkkee am boutique boppam mu ngay wax sax ne moom bokk na ci sénégalais yi jëkk a am boutique fii ci réew mi lu metti woon ca ba muy door ca boutique boobu mooy moom rek moo fa nekkoon dafa daan yeewu 4 heures du matin ngir di mën a solal boppam mbuusi café yi ak mbuusi meew yi daa dagg beurre 1992 kon ci la dugg ci li nga xam ne moom moo di jaayum grossiste ñaari at ci ginnaaw mu commencé di importer li nga xam ne moo di warga fii ci biir réew mi mu dox lool mu door cee toftal nag créer ay marque boppam tàmbali liggéey bi Serigne Abdoulaye Dia bu Sénico ku fonk daara la ak alxuraanul karim waaye ku am ay valeur la ak ay vertu ndax loolu moo waral at mu jot mu tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara defal leen bés boo xam ne waa daara yépp ciy kontaan ñi ko xam te jege ko di ko séddale ne nit ku bëri yërmande la waaye cofeel gi mu am ci alxuraan ñaari waxtu rek mu wan la ko ba nga doyal sëkk amul garde corps mun nga ko romb te doo ko xàmme ndax woyof di bàyyi ju dégg jamono ndax ay doomam da leen di yar ci diine lislaam waaye fexe ba ñu dëppook jamono xirtal leen ci liggéey loolu mooy wane pas-pas bi mu am du borom benn soxna ay soxna la am waaye ay jabaram noonu la ñu déggoowee ba mel na ñu bokk ndey ak baay fan yi ñu weesu benn photom bii ngeen di seen la ñuy jël boole kook ay produits te naan na ko sénégalais jàppale ndax dafa def lu rëy waaw dafa def lu rëy moo tax Sénégal yépp mankoondoo di ko sant di ko gërëm ngërmande gu amul ab mu ne mënoon naa gën a ñaaw ndax dafa am bërëb bu mu amoon ay terrain ay samba booy jaar ci ginnaaw jaay ko ay nit lu war a tolloog 250 pères de famille gëm ñi leen jaay terrain bi ba tàmbale tabax ba tàmbale dëkk foofa ca Daaru Salaam coow jug ñu dem yoon Abdoulaye Dia gañe ñu delluwaat yoon mu gañewaat ñu ne déetawaay dañuy dem ci presse bi ngir lay ak moom mu xam ne moo nekk ci dëgg activiste bi rappeur di kilifa bu Y'en a marre yëg ko dox ci tànki jàmm fexe ba ñuy tabax seeni kër foofa ca Daaru Salaam toog ak directeur général bu Sénico bii tey mu bàyyi lépp mu set mu ne kër yi maa ko moom may naa leen ko ci xol bu sedd guy même moment ay nit ñu nekk ca diwaanu Thiès ca Mbourkat ñu ngaa toj seeni kër Sénégal yépp gën koo wekk ci jëf ju rafet jooju mu def ndax bu ko neexoon mu gar bakkanam ci suufam ne maa ko moom 245 famille ku ci nekk génn ak sa njaboot toñ-toñ yi mu toj seeni kër waaye defu ko dafa boole li ko neex ak li ko naqari boole ko ngëm ak dëggu ne leen nangu ngeen ne maa moom kër yi léegi may naa leen ko ci xol bu sedd guy loolu moo waral Sénégal yépp sargal ko kontaan ci jëf ju rafet ji mu def da koy nommé comme exemple de réussite jàngoon nasaraan terewul tey mu ngi employé lu war a tolloog 500 personnes ay produits am boutique boo dugg ci biir réew mi mu ngi fa kii taxawal kër gi di la sénégalaise industrie commerce di Sénico la ñu bëggoon a xamal ndawi réew mi mooy kan jafe nañu am beneen nataal bu dul bii ci moom waaye li jar a xam mooy jaar-jaaram parcours am jàmbaar tigi mooy Abdoulaye jërëjëf Serigne Abdoulaye Dia merci pour service rendu